gaaw ngeen abonné ci site bu baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi wal ihsan wa kathratu zikrillah wa ta'amaru bil ma'ruf wa'tabiru bima asaba khayrakum min al masaibi bi asbabi dhunubikum wal ma'asi nasallallahu an yatuba ala at-taibin wa yarham al muhsinin wa yuhsin al aqibata lil muttaqin amin. mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi di leen ziyaar di leen balu àq di ñaan suñu boroom mu boole ñu jéggal. dañuy wax ne mbir bu demee ba xel yépp daj ko xëy na suñu boroom da koy bëgg a saafara ku ne xam ne xel yépp dañ na ne nit ñi war nañoo dellu ci seen boroom war nañoo tuub ndax suñu boroom wàcce yërmandeem yàlla na yàlla def lu dëppoo ak li ci xel yi. mbokk yi suñu boroom dañoo soññ ay yoon ci alquranul karim ngir ñu bàyyi ko xel ak di tuub di dellu ci moom waxtu wu ne waaye nag bu jamono jafee da cay rawati suñu boroom nag bëgg ñuy tuub tuub gu sell dajaa teg ne bu ngeen ko defee xëy na suñu boroom jaare ca waxuma wàcc yërmaaneem waaye li ngeen def ci ay njumte sax da leen koy faral mën naa am sax mu soppil leen ko aw yiw ñu xam ne tuub nag ni mu nekkee warugar nekk warteef dafa am aw yoon am ay sart mooy nit ki day fas yéene génn ca lam nekk ba tax mu yaakaar ne moo ko teg xat-xat ya mu nekk réccu ko réccu goo xam ne day doon réccu ku joggi ci waxal comme ni ñu ko sëriñ bi jàngale fas yéene du ca delluwaat mukk amuk dogg ci ne du delluwaat ci loolu mukk boroom xam yi wax ne loolu day doon liy waral nit ki mën a am ak jublu jëm ci yàlla ci def mbooleem jaamu yi mu ko sant jaamu goo xam ne day doon jaamu ubudiya muy gëm ni dafa am boroomam bu ko sant mu war a def te xaaru ci dara. mbokk yi ñu xam ne dellu ci suñu boroom subhaanahu wa taala ak jublu ko jëmale ko suñu mbir yépp ak yaakaar ko ci suñu bopp dana leeral xolub ab jullit dana sabab ak cofeel ci diggante ab jullit ak boroomam mooy waral ab jaam bi di am ak ragal ak yëg ak yaakaar diggam ak boroomam mooy tax muy màggal boroomam fu mu toll bu ko defee loolu mooy feeñ ci ay jëfam saa bu jëfee ñu xam ne ab jullit jëf na dana feeñ tamit ci aw doxinam ak i waxinam kon tuub am na aw yoon am na ay sart mu am ñaari xeeti tuubin yoo xam ne bala nga xam ne dañ koy séddale ci ne am na ñoo xam ne dañuy tuubug ñàkk pexe muy bu ñu jaaxalee ba yëf yi tar ñu dellu ci seen boroom waaye bu ñu lijjantikoo delluwaat ca lañ nekkoon moom la suñu boroom di wax ne ci aaya ba isa massa naasa durun da'aw rabbahum muniibiina ilayhi am na ñoo xam ne bu leen jafe-jafe dabee danañ tuub delluwaat ci seen boroom gëm ne am nañ boroom waaye bu ñu lijjantikoo rek am ci danañ am nag ñoo xam ne danañ am ngor bu ñu lijjantikoo danañ xam ne fii mooy yoon wi ñu wëy waaye dana am ñu dëppaat mooy nag am na ñoo xam ne nag dañuy am tuubu ubudiya muy dañuy gëm ne jaam lañ boo xam ne dañoo am boroom bu leen sant ñu war a jëflante ak moom jëf lim leen sant jaam lañ boo xam ne dañoo war a am cofeel gu dox seen diggante ak seen boroom ay jaam lañ yoo xam ne dañoo war a toroxlul seen boroom boobu jamono bu nekk buy neex ak buy naqari gëm ne jaam lañ boo xam ne dañoo war a jublu yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu te du mooy mboolem lu jëmut ci seen boroom loolu nag mooy tuub gi ñu soxla ci ab jaam ci waxtu wu ne waaye jamono bii moo ci raw suñ boroom juñu nañ ci alxuraan bu yàgg doon wax naan ndax jotut ci ñi nga xam ne seen xol dara ci ragal yàlla nekk na ci ñu delluwaat ci seen boroom ba mu koy wax naan ndax jotut de booba la gënoon a yomb ci jamono bii nii tey la gën a jot boog delluwaat xol yi ci yàlla di ko fàttaliku te bàyyi xel ay digleem ak ay tereem
wax nañ ci beneen aaya ne bu ngeen tuubee dellu seen borom jébbal ko seen lépp moo gën ci yéen balaa muy wàcce mbugal ci seen kaw. daal di tëje aaya ba ne summa laa tunsaruun ndax suñ borom day kum des ci yow kenn mënut ci yow dara. kon nag ñu bokk di ñaan suñ borom defal ñu gàttanuñu ak ndimbalam, nangul ñu suñuy tuub te xiir ñu ci delluwaat ginnaaw te dëgmal ko. mbokk yi ñu xam ne tuub gi bi ñu ko suñu borom sante it da cee boole lëkkale ko ak ay njariñ yu bari yoo xam ne ci ñun rek lay dellu si. bokk na ci danañu may ñu mën a teg suñu tànk ci yoon bi mu bëgg. dana dimbali jaam bi it mu mën a sori ak càggante gi nga xam ne moo koy indil jafe-jafe jamono bu ne. mbokk yi tuub dana dëggal ak texe ci ab jaam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne doomu aadama yi de ñëppay def ay njuumte seen diggante ak seen boroom, waaye nag njuumte moom ba njuumte jeex la ca gën mooy koo xam ne bu juumee yëg ni dafa juum mooy mu tuub dellu ci boroomam. ndax kenn ku suñ boroom musal ci nga mucc ci benn gàttañ lu rek amut. kenn ku ne ak fa nga tollool ci seen njuumte. ndax am na ñoo xam ne fañ toll seen diggante ak seen boroom la ñuy jàppee njuumte yow da nga koy defe ak góorgóorlu yow mu sori. waaye kenn ku nekk rek am nga tolluwaay boo toll sa diggante ak sa boroom ak kem njuumte ba ngay def sa diggante ak moom. kon kenn muccut ci gàttañ lu sa diggante ak sa boroom. loolu day wane rek ne ñëpp war a tuub, ñëpp war a bàyyi xel seen boroom, ñëpp war a delluwaat seen boroom. dañuy yóbbu ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne dee leen tuubal seen borom ndax man de danaay tuubal sama borom bis bu set téeméeri yoon. kooku nag bu dee tuub téeméeri yoon ñun waruñoo noppeeti. bokk yi dafa bokk ci àqi ab jullit ci boppam, àq ju mu ameel boppam mooy mu fexe ba soril boppam ci mboolem yoon yi koy yóbbu ci ak yàqule tey ak ëllëg. soril boppam ci mboolem yoon yi dox diggam ak jublu boroomam, ndax jublu boroomam ci la mbiram di yéwéne àdduna ak àllaaxira. waaye nag ñu xam ne suñ boroom ci natt yi ñuy teg léeg-léeg dafa wax ne da ci jaare ci ay xikamam ci xereñam ngir am nattuwaay bu muy natt doomu aadama bi ci ay xeeti natt yu bari. danay teg jaam bi ay musiba, ay tartar, ay wéradi, waaye yooyu yëpp dañuy xool fan la toll ci diggam ak moom. suñ boroom dana ci xàmmee ñan ñooy ñi jaar ndeyjoor ak ñi jaar càmmooñ ci waxin. dana ci xàmmee ñi dëggu ak ñi dëgguwut. dana ci xàmmee it ñi mën a muñ ak ñi gaaw a saalit. kon ñu xam ne lu mu tartar ak lu mu metti metti rek nañ gëm ne suñ borom dañuy seet ba xam fan lañ nekk ci ñaari kuréel yooyu. ñu doyloo ko, gëm ko, delloo ko suñu bopp, xam ne moom rek mooy def, waaye moo ñu mën a génne ci jafe-jafe bu ñu mën a nekk. wax na ci beneen aaya ne danaa leen nattu lu tuuti ci di leen tiidloo ci ay xew-xew yu bari. danaa leen nattoo tuuti ci teg leen ay kiris yoo xam ne ci jafe-jafe dund. danaa leen nattoo tuuti ci di faat ay bakkan yu néew ci nisba bi ngeen bi am ci àdduna bi. danaa leen nattoo tuuti ci yeexal doxinu gàncax mel ne tool yi yéex doxin màggin wi yéex wala ndox mi yéex a ñëw. yooyu yëpp ay yoon la yu suñ borom di jaar di natt doomu aadama bi. waaye bu gëmee ni rek kenn rek la mën a dellu ngir mën a loolu mën a saafaraw suñ borom lam tëje aaya bi mooy ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. kon yàlla nañu ko suñu borom defal. ñu gëm ni daal dañoo war a wéetal suñu boroom, dañoo war a gëm suñu boroom gëm gu wér. am na boroom xam bu waxoon nag ne ay jullit yu sol seen dàll ñëw ci jàkk nga naan leen gëm leen yàlla day xaw a doy waar. waaye bu ñu waxee gëm suñu boroom dafa am suñu boroom moo ñu jàngale noonu, ndax moo wax ci alxuraan ne yaa ayyuhal lazina amanu daal ci tegaat ne aminu. kon suñu boroom xam ne ni ñi gëm ba noppi am na geneen gëm guñ desewaat. loolu moo tax bu ñuy wax rek ñuy wax wéetal yàlla ak gëm yàlla. gëm yàlla dafa am doon lu biiru loo xam ne nit ki day fexe ba xolam set wecc ci li sëriñ bi doon junj léegi ci ayib yi yàq li ay jëfam yépp moytu ko. loolu mooy ak gëm yàlla, mooy sukkandiku ci sariyaatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci ba noppi sax ci nag. muy lu baax li ngay def nga fexe mu sax, waaye tamit képp koo mën a laabirante ci lu baax loolu nga laabirante ci ak moom,
koo ci mën a dimbali it ngir mën a sax ci loolu nga dimbali ko ci. loolu mooy yoon wi nit ki mën a jaar ngir mën a am xayru muy aw yiw àdduna ak àllaaxira. suñ boroom ñu xam ne mboolem lum ñu teg rek moom jimam wax na ko ci ay aaya ne danay musal jaam ñi léeg-léeg tuuti ci ay mbugal dencal leen mbugal yu gën a mag ngir xool ba xam danañ dellu ginnaaw wala déet. ku ne xam ne buñ jàngee histoire l'islam danañ gis ne amoon na ay jaam yoo xam ne suñu borom tegoon na leen ay mbugal yu gën a tar yu gën a metti yu gën a ñàng waaye yooyu suñu borom musal a gun nañu ci yàlla nañ ci gën a dollee musal. la ñu koy maye nag mooy delluwaat suñu borom di bari lu ñuy jéggulu comme ni ñu ko alayhi salaatu wasalaam sante woon di bari lu ñuy rafetal ci suñuy diggante mooy ni ñu koy waxee di jëwanti jëw yu rafet di jëflante yu rafet di bari tudd yàlla fu ñu toll ci mboolem xeeti tudd yàlla yi di diglante lu baax di dimbalante ci moytu ab safaan. kenn ku ne ci ñun jàpp ne li xew ba suñ borom wàcce ay mbugalam yow yaa ko sabab yaa ko waral buñ ko defee rek suñ borom mën nañoo wàcceel xéewal mën nañoo wàcceel yërmandeem. kon ñu ngi koy ñaan ci ak baaxam ci ak kàttanam ci manam mu jéggal ñu suñu rëcc yépp suñu bàkkaar yu ñu yëg ak yu ñu yëgut mu defal ñu yërmaane ci mbooleem ñi rafetal ko su néew mu jaara ci jéggal ñi ci des. suñ borom def ñu jullit ñoo xam ne dañuy dëggal ci seen jullit te may ñu ak mujj gu rafet ñi fi suñ borom jëlee ñëpp suñ borom yokk yërmaande ci ñoom ñi fi des mu barkeel leen seen yëngatu defal leen ak wér ak jàmm. hada astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilayhi.